94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen almouridiya almouridiya li leen dal metti na kat waaye nag àdduna noonu la natt moom bu la dalee rek da ngay muñ voilà di wax ni rek wax di yàlla lu metti la almouridiya seen site internet bi wala seen télévision bi nga xam ne ni voilà fële la muy seen màkkaan bi nga xam ne fa leen defoon seen matériel yëpp daanaka mën naan lu ci bare yàqu na voilà àdduna noonu la wax dëgg yàlla àdduna ak i natt ñoo ànd waaw waaye yàlla na fi yem almouride moom yéen moom dara waru leen a dal voilà beneen bi ci des tamit moo di voilà ñu ñëw ci Ousmane Sonko combat bi nga xam ne ni fu mu jaar rek wax dëgg yàlla daanaka mën naa ni daal vraiment mbooloo mi topp ko xam naa ni nag mbooloo moomu noonu am na ñoo xam ne ni daanaka mën naa ne arrangé wu leen voilà te mbooloo nag am na lu muy signifié voilà mbooloo mu bari moom am na lu muy signifié président yi fi jotoon a jaar yëpp li tax tey jii ñu doon président mooy mbooloo mi leen daan topp mbooloo du ay caaxaan de mbooloo di la topp sam xel day dal de foo tëdd nelaw waaye ñi nga xam ne mbooloo du leen topp seen fit day fër yi du ñu toog ci nen mu toj maanaam ñu ngi jéem a xool nu ñu def waaye ba ngeen jéem a def seen kéemtalaay kàttan de loo jeex moom jeex na rek loo jeex moom si fi ne da ngeen a xamul yàlla suñu borom dafa am nit ñoo xam ne bu ñu waree doon dara yéen ngeen bëgg leen koo xañ yaakaar naa ni yéen ci seen jën bopp da ngeen xamul ni suñu borom moom mooy tànn suñu borom moom kum tànn ni kii ala kulli haal dina doon président yow nga ni du fi doone yaakaar naa ne damay ragal sax boo xefee tuuti yow doo ko fekkee voilà parce que mbooloo moo fi gis tey président boo fi gis mu toog fi rek mbooloo toppoon na ko ba muy campagne boobu dafa waroon a xam ni moom mooy falu waaw buñ ko falee mooy falu buñ ko falul mooy falu neex naqari sëñ bañ mooy falu voilà parce que yàlla ko fal ba pare dañ koy fal ci kaw ba noppi waa suuf door koo fal xamoo ñii nga xam ne nii gaa yaa ngi leen ni voilà atte ñàkkal ak lu nekk fal nañ leen ci kaw ba noppi léegi suuf gee ci des te suuf gi mbooloo mii leen dar ni waa kaw a signé waa kaw ñoo signé kan bay boon ngeen noppalu sànni xeer ak baare fii ak coow ak yooyu yëpp da ngeen bëgg rek voilà di leen xaw a xam nga de concentré wu waaye yaakaar naa ne ñii ñoom xam nañ ko voilà Cheikh Yérim Seck ay waay noppalul yow say wax moom yaakaar naa ni da ngay wax ba noppi rek gars yi jël ko sànni sa mbalit ma yow lii ngay wax nii yaakaar naa soo dégloo Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nga déglu seen discours yi bu baax a baax yaakaar naa ne li nga waxe ak ñoom nañu waxe de wuute nañ trop li nga déggee ak ni ñu déggee nit ñi dafatun de nit ñi ay xel lañ am voilà nax yi moom jeex na si fi ne bu ngeen amee leneen lu ngeen def ba bu ngeen jéem a dem ca loolu def ko waaye toog di wax nit ñi nii nit ñi seeni xel lañ yor yow moom yaakaar naa ne bokkutoo ci ñi nga xam nit ñi dañuy gëm say wax wala boog li ci ëpp ci Sénégal yi dootuñu gëmatuñ say wax kon nag bay boo nga dem noppali te dem seeti leneen loo def ndax yow fii nga découragé woon ba bàyyi da nga découragé wu nag ndax xam naa ne réew mi ma am na ñoo xam buñ ci jotee yaakaar naa ne ñu déggati la dana jafe de ndax nit ñi dootuñu la déglu nit ñi déglootuñ la ndax yaakaar naa ay borom xam-xam ñoo fi nekk ñoo xam lu ñu wax du deñ voilà yow nag yaakaar naa xam naa da nga daan nax nit ñi rek voilà nit ñi nag bañ demee ba xam ne yow da nga daan nax nit ñi yaakaar naa nit ñi moom amatuñ sa jot yaakaar naa ne mi ngi noonu